terminus le 2 avril, Macky Sall c'est fini. Envoyé nañu yónnee nañu ay carton d'invitation pour dem ci dialogue sotti nañu ko on a déchiré les cartons. On a déchiré ces cartons d'invitation. Nous nous dialoguer avec un putschiste. Nous nous dialoguer ak kuy def coup d'état constitutionnel. Lu mel nii la Yaya Jammeh def en Gambie bu yóbbu armée délogé ko. Il a fait pire que Yaya Jammeh. Il faut qu'il quitte ce pays. Nañu taxaw devant Macky Sall mu xam ni il n'aura pas gain de cause. Lundi, pendant qu'il fera son dialogue buy woote au palais, dinañu dem conseil constitutionnel yóbbu fa recours pour wax conseil constitutionnel ne jàpp date parce que Macky amul fitu jàpp date que le conseil constitutionnel jàpp date. Bu ñu fa jógee dinañu dem ànd ak askanu Sénégal ñu def le véritable dialogue du peuple sénégalais. Macky n'a plus le droit au chapitre, il n'a plus de voix, on le dégage du pays, c'est fini. Nañu taxaw, nañu dëgër, nañu ko gëm. Vive le Sénégal, vive la démocratie. Libérez Ousmane Sonko, libérez Bassirou Diomaye Faye, libérez les détenus politiques. Merci beaucoup, merci. Merci. Sall suñu président bu bees démocratie bi taxawaat monsieur le président amnistie boo xam ne da nga bëgg a ferenkulaayu ci digg bi duñu ko nangu kon nag la jeunesse les jeunes les femmes nañu taxaw am la mobilisation qu'il faut pour que ñu am élection avant Macky Sall di dem. Mr. President again, you must go. waaw bii la teel ko nii tuuti rek waaw Sonko rek saas la mooy ne waaw jaajëf waaw loolu am waaw jaajëf waaw focus rek waaw noonu la demee ay respect waaw moom la amul leneen moom la de amul leneen waaw moom la ñuy topp